asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag gis ngeen ma ki ma toogal jàmbaari Seydi Aboubacar Sy borom bonekaare bi jàmbaari Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy waaye jàmbaari Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mbokk yi bu ngeen ko ne jàkk seen xel dafa war a dem ci ndar gàmmu ndar gi nga xamante ni Serigne Babacar Sy ma waxoon ni sama gàmmu la Serigne Abdoul Aziz Al Amine ni woon soxna kala yaay daara ji comme Serigne Babacar Sy dafa xew la nag dañoo bëgg gàmmu ndar teg ko ci sa loxo fépp waay ne ci àddina nga ànd ak moom ñëw gàmmu googu nag moo jub si di le 27 mai bii di ñëw incha allahu rabbi niñ ko daan defee at mu jot ñëw toog ak soxna si waxtaan ak moom mu def ci sensibilisation tey ci loolu la ñu dellu si ñu bàyyi leen ak soxna si nag mu wax ñu ren naka la ñuy préparé gàmmu ndar yaay boobu maa ngi lay ziar. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim la xawla wala quwwata illa billahi alil azim Alaaji Mbengue maa ngi lay delloo nuyoo sant yàlla bu baax julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nu mayoon ñu daan ko teewe ñaan ko teewe ko ren buñ ko teewee bu déwénee yàlla nañ ko teewe nuyu xalifa bi ak njabootam geeg njaboot geeg sët yëpp ñoo ngi leen di nuyu fu waay mën a toog rek ci njaboot Seydi Hadji Malick ñu ngi lay nuyu di la jox suñu xol gàmmu ndar moom gàmmu Serigne Babacar Sy la moo ci maye woon ndigal ne gàmmu Tiwaawan gàmmu Seydi Hadji Malick la mu defal ko yonent bi waaye ndar gama ganee àdduna ma tàntal fa yonent bi mu am lu mu waxoon nag ni woon bu ma sañoon kuy sama taalibe wala sama soppe bu jotee taamoo benn teq-teq nga dem ba ndar mu mel ni wooteem boobu rek di woote sëñ Babacar sëñ Babacar wooteem càllalale ba ci yàlla fa tabarakallahu ndax xadara bi xadara yàlla la te xadara yàlla nag ay kenn moomu ko ku dul yàlla di tool boo xam ni toolu yàlla la mu bay ci ay rakam bay ci ba dem moo tax rek ñuy waajal gàmmu ndar di gàmmu goo xam ni itam sëñ Abdou moonu woowoon may nu ci ndigal at moomu benn biis lanu bàcc Jóob yal na ko yàlla dolli leer jox ko bisu àjjuma la ma ko jox ni ma nga seet ñi mën a dem ndar yàlla dogal mu réussir lool te déwén sa mu jox nu ñaari kaar al leen bu fekkee sunu taalibe dëgg la ci ñun nañuy fexe rek di dem départ bi nag wax dëgg yàlla metti woon na ndax mbirum yàlla moo mel noonu doo commencé rek mu neex waaye nag nu ju ci jéem rek ngir xam ne la sëñ Babacar Sy waxoon sàmba mën na kanamam man gannaawam te dañ ni jàmbu yàlla gërëm loolaal ci moom rek yàlla tëbb la ca yiw ga ñuy ànd ak waa daayira bi nag di dem ndar fa tabarakallahu ñu di leen ci soññaat ndax ndigal la te woote la nag woote la ci ku tedd kooku woote la ci ku baax kooku woote la ci ku sell kooku bu jotee rek ñu dem jooxe woote bi ñaan yàlla di ko fekkewaat at mu jari at mu jot kon ñu ngi koy yëgal ñëpp bàyyi wunu kenn koo xam ne nii yaa ngi ci réew mi di jullit rek. daaw dañoo gisoon nga def ci demin bu am doole ren loo ci nar. yàllaa ngi dogal déggoo mën nañ ci benn bis lañu commencé woon ba ñaari kaar day yokk incha allahu fépp fu daayira bi ne yaa xam ci téeméeri présidente yeeg juróom-ñaar fukk ak ñett ñëpp a ngi waaj di dem ndar ndax woote la woote sëñ Babacar Sy jullit yëpp a ko bokk mais ñun dañ koy amoon sas muy sas woo xam ni sunu kilifa sunu wasila sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine daf nu ko sosoon ba dem te sas boobu duñ ko bàyyi waaw ndax sas boo xam ne nii ci wàllu diine la jullit du ko bàyyi ñu ngi woowaa nixmat yëpp na ñëpp pare na ñëpp waaj na wert yi rafet départ bi rafet nu egg ndar ci jàmm ak salaam def fa tàkkusaanu sëñ Babacar ca école ba ni dal dañ ko fay def ñoom Cheikh Tidiane Mbaye dinu ko defal bu nu añee ba pare bu nu eggee añ incha allahu ñu defal nu tàkkusaan gi ya cay topp yëpp topp ca ci wàllu teraanga ñu door a def sunuy reer door a dem tànt ba kon ñoo ngi woo ñëpp la 27 man dama am lu ma jaaxal téeméeri président daayira ak juróom fukk ak juróom-ñaar damay gis juróom-ñaar fukk ak ñett dama gis nga koy lim ci sa bopp loolu noo ko takkee mbaaxu xam nga mag ñi rek xam nga sëñ Abdou dafa am lu waxoon suñu ziar daf ne woon lii ku ko gis xam ni mag jàpp na ci ndax bu ko mag jàppul woon du dox présidente bu ne mën naa laa wax fa mu dëkk ak fa mu nekk ñu ngi woo présidente yëpp nag fii ba Kounoune fii ba ñàgg fii ba Tëngéej fa tabaarakallaahu section ya fa nekk gorom 1 ba gorom 2 fa tabaarakallaahu ba Déni Biram Ndaw
ñu ngi leen di woo Bayeen Mbour Ngapparu 1 Ngapparu 2 Saafeen yi ñaar fukki daayira ak ñaar Ibrahima Khalil Ndour ne fa ak soxna Ndey Seen ñu ngi leen di woo waa Palor Mariama Diouf manatul mooy ñoom Haydara nga fa barki démb rek ñu ngi Palal lañ def tour Palal am naa fa turandoo boo xam ne ren ji lay def BFM ñu ngi woo sunu bokki kër ma yi Tiwaawan fàtte wunu leen ngaay ak li ko wër ñooy tuur sax talaata ci lukuk siis fàtte wunu leen fàtte wunu benn dëkk li commencé kër Njobba ba Daaru Xuddoos Mboro ba Ndoomoor Jambaalo foofu yëpp kër Malle Njaay Mbayeen Minam ñëpp ñu ngi leen di woo mënunoo lim ñëpp ndax bu nu limee ñëpp dafay gudd waaye daal ñu leen wax woote bi ñëw na woote nag taalibe nag day déglu ndigal te buñ ko santee day def te nee nañ ku def liñ la sant saña yaakaar liñ la dikk Ablaye Ndiaye Ngalgu daan nañ dimbali ci Gàmmu Ndar duñ ko fàtte dëgg yàlla ba yaayam di dund ba tey bu ñuy dem mu duñu jox participation moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgu moom Ablaye Ndiaye Ngalgu jaañ si mbeng daf nuy luyeel oto ni oto bi ku mën dugg joxati ni oto bi def bagage yi Jóob si kazalika ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal gàmmu gi duñ fàtte autorité yi ci dëkk bi duñ fàtte président ak soxnaam ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal gàmmu gi. ñu ngi lay sant bu baax jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu mbir mi nag woote Cheikh Seydi Aboubacar Sy la lu ci waay def mooy denc bu dul ràpp du réer soxna si ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amine lay wéyee ci gàmmuk maamam Serigne Babacar Sy ñu ngi woo ñëpp président de la république président Macky Sall. mbir mi sa yëf la soxna Marème Faye Sall mi nga xamante ni jàmbaari fakk tëdd la soxna Umu Këlso Mbay mii nga xamante ni man xam naa ko ci njàmbaareem maa ngi bëgg ngeen tàllal ko seen loxo jàpp ci gàmmu Serigne Babacar Sy ak liggéey bi muy def ci réew mi ak liggéey bi muy def ci département de Tivaouane ak liggéey bi muy def partout dans le Sénégal soxna Marème Faye Sall nag lépp lu waay def ci mbaax di nga ko ci boole kon mbir mi daal ñu ngi lay wax ni la sa yëf la yow ak le président de la république gàmmu Ndar gàmmu Serigne Babacar Sy gàmmu Seydi Hadji Malick ñu ngi ciy woo bépp jullit fii ci Tivaouane Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf